Salum Asrar, Salum Asrar, Salum Asrar. Salum Asrar de seen YouTube bi waram xam-xam yi waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay aajo képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum càngat wala nga soxla musluwaay wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna wala sax nga bëgg ubbeeku sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Salum Asrar di nga ci am lu leer nañ waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Salum Asrar. naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laahi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu yàlla yi ci yàlla wi sédd ci wàllu wërsëg ci wàllu xam-xam na nga woote ci 70 465 06 73 70 465 06 73 incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne nii moom mooy sa xam-xam ci Salum Asrar incha allah kon nag jaam yàlla yi Salum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo wala sax képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a laajee biir jaam yàlla yi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk jullit yi mbokk yi àdduna bi mbokk yi seetaan Salum Asrar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal leen ko bi jaahi seydil bu jot salawatullahi wa salaamu alayhi ginnaaw loolu comme niñ ko baaxoo def rek di seeti borom xam-xam yi di leen jël ñuy laaye biir ñi nga xam ne ñooy askan wi ci li leen yàlla wërsëgal ci xam-xam ci noonu lañ def ba sàkko woon ci kii nga xam ne la ñuy wax professeur Ousmane Ndiaye nekk borom xam-xam ci wàllu tradipraticien ak ci wàllu tur yàlla ak lasraar ak yëpp moom lañ fekk si fii tey ci place am ci clinique bi incha allah mu fa séenee am lenn lu mu baaxee jaam yàlla yi ci lu jëm ci mbirum ñaan incha allah. defe naa ne ñu bëri miin nañ ko ci mbiru garab waaye tey dañuy waxtaan ak moom ci beneen domaine mooy mbirum ñaan kon xam naa li ñuy def mooy dañuy jox professeur mu daal di nuyoo bu nëpp ñuy suba ci waxtaan wi incha allah professeur nuyoo ak ñi nga xam ne nii ñooy internet yi Salum Asrar incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Bass ñu ngi lay ziar. di la nuyu ñëpp ñu ngi seetaan ci Salum Asrar. lii nag di ko rafetlu bu baax a baax. ndax it xam-xam moom dafa war a tasaaroo. nga toll jamono boo xamante ni li olof di wax rek xam-xamle. moo gën xam-xamle. waaw xam-xamle nag mooy xam denc ko ba dee. defe naa ne amul njëriñ. dëgg la bu ko defee nag ak lu mu fi mënta jàngale lu mu tuuti tuuti rek. am na ñu ko soxla. lu mu néew it am na ñoo xam ne xëy na xamuñu ko woon. bu ko defee rek ñu dugg si. li ñu yàlla baaxal tuuti rek ci xam-xam. ñu jëm ko partager nit ñi. waaw ba ci kanam daal incha allah. incha allah professeur defe naa ne tey ñu ngi war a waxtaanee ci mbiru tur yàlla yi. waaye nag balaa ñuy dugg ci tur yàlla yi dañ lay laaj importance su ñaan ci ab jullit. ndax alxuraan dafa digle ñaan. sunna yonent bi digle ñaan. kon ab jullit dafa war a ñaan. léegi ñaan ban taxawaay la am ci ab jullit. waa jaajëf sëñ Bass ñu ngi lay ziaraat di la nuyu comme ni ñu ko waxee rek jullit moom ni ñu ko waxee adduhaa si yàlla moom dina ajal maanaam jullit ñaan mooy ngànnaay ñaan mooy armam te ngànnaay nag dara gënu koo foor alxuraan moo ñu digal ñu ñaan ndax sax ci boo demee ci alxuraan mu ngi naan wa nunazzilu mina al-qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma donc nit ki même bu feebaree sax yàlla wàccee na loo xamante ni ci alxuraan mën na koy faj ci ñaan donc ñaan mooy gàllaaju jullit ñaan it day dëgëral pas-pas ndax it nit ki lu mu war a dugg lu mu mënti doon war na ci def ñaan bala mu ciy dugg dëgg la nga xam ne bu naroon a am gàllankoor yàlla mën na fénq gàllankoor yooyu su naroon a am ndog wala yu demee noonu yàlla mën na ko fénq su naroon a taxaw ba du demee boo ci defee ñaan yàlla mën na def mu dem mu avancé kon nag jullit dafa war di ñaan ci bépp mbir nag sama maam daan na ma wax ni mbir bu mu rëy rëy ba nga ni du ma ci ñaan mbir bu mu tuuti tuuti ba nga ni du ma ci ñaan maanaam foofu li mu bëgg a wax mooy lu mbir rëy ba nga yaakaar ne ñaan mënu koo faj ñaan mën na ko faj dëgg la macha allah waaye tamit bul xeeb mbir tamit ba ne du ma ci ñaan koo nit ñaan ci moo tax mu ni ñaan daal moom toujours mooy gànnaayu jullit bi surtout doomu aadama rek dëgg la waaw jërëjëf kon professeur ginnaaw bu ñu xamee
ñaan importance bi mu am ci ab jullit ak ni ko suñu borom santé ci alxuraan ne ko ñaan leen ma nangul leen ud'uuni astajib lakum ak addis bi nga indi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne adduhaa silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaay jullit waaye defe naa ne ñaan moom doo tëb rek dem naan ñaan am na ay yoon yu ñuy jaar pour ñaan defe naa ne mécanicien bi outil yi nga xam ne moo nekk ci menuisier bi boo ko fa yóbbu woon du fa liggéey waaye menuisier bi it matériel bi mécanicien bi di utiliser boo ko yóbboon ci atelier menuisier ba du liggéey kon liggéey bu nekk am na yoon léegi nag ci kaw yoon yooyu dañu bëggoon nga leeral ñi benn yoon ci yoon yooyu jaaree ko ci tur bi nga xam ne ni mooy ismu latif ndax mbir mu nekk xam code yi dafa baax léegi nag nga indil ñi code ci ismu latif muy tur yi nga xam ne bu ñëboo dañ ne mooy buuri tur yi mooy buuri tur yi ci biir teggi ay jaaxleeg ay problème ak ay jafe-jafe nga xam ne wàllu yi yeeg sëriñ ñëpp koy ñaane muy ismu latif lañ bëgg nga leeral nit yi incha allah sëriñ bi ñu bala ñuy dugg ci latif ñu wax la rek ne ñaan dafa am yoon waaw tey man maa ngi Kër Massar bi ngay ñëw daa am yoon boo jaar pour ex am na yoon woo xam ne boo fa jaaroon doo ñëw Kër Massar dëgg la nga dem Thiès wala nga dem Louga wala dem feneen macha allah donc yoon woowu nag xam ko day tax fa nga jëm gaaw waaye ki xam mi ngi mel ni tey ñaar ñu bokk fu ñu jëm ki xam yoon bi ak ki xamul yoon bi ki xam yoon bi mën na egg mais ki xamul yoon bi mën na réer dëgg la balay egg si yow mën nga dox sa soxla ba demaat wallaay dëgg la bu defee nag ñaar tamit noonu la mel macha allah bu defee nag yoon la woo xamante ni foog nit ñi xam ko ak mit ak ay charte xam naa charte yi nag dinañ ci ñëw ci beneen yoon incha allah mais dinañ ñëw ci tur bi ñuy wax latif latif dafa naa ni Sénégal moom ñëpp xam nañ ko ndax tur la woo xam ne jigéen ñi boo gisee ko ëmb sax ñu la di wax yaa latif kay hôpital boo fa demee bu ne latif deel wax latif xëy na foofu sax bu ñu fi jot bi ñëwee dinañ démontrer lan moo tax foofu ñuy wax ni deel wax latif waaw macha allah latif tur la boo xamante ni Sénégal tur dëkk këru diine maanaam bu ñu ne këru diine mooy Tivaouane Ndiassane Tivaouane Ndiassane Touba ak yu demee noonu kilifa diine bu fi tàkk mën nañ ne latif moo la taal dëgg la maanaam mag ñi latif lañ daan wërt latif nag bala ñu ciy sori ñu ngi koy bindee liif taatan yaa ak faa muy yaa latif waaw indiwuñu yaa gi nag latif bi la ñu indi waaw d'accord waaw latif ñeenti araf la mais bala ñu ñëw ci ñeenti araf yi dañuy ñëw ci poids mystique bi poids mystique bi ñu koy wax mooy adat bi waaw adat bi bu ñu koy wax mooy calcul bi chiffre bi muy jàpp waaw donc comme que dañuy jàngale ñu ñëw rek ne la 129 la d'accord mais 129 yi fan la jógee parce que am na ñoo xam ne xëy na xamuñu waaw boo nee 129 yi rek sëriñ si dinañ xam dëgg la mais kiy jàng te nekk te xamagul dina ni 129 yi fan la jógee waaw ki door bees daal waaw bi door a bees macha allah nag am na solo di leen di bàyyi xel waaw et boo defee nag mooy lam yi 30 la taatank bi 9 la yaa gi 10 la faa gi 80 donc boo jëlee 30 plus 9 plus 10 plus 80 moo lay jox 129 129 muy turu latif latif donc latif foofu la génn mooy 129 donc 129 yi moom mooy boo ko calculer moom mooy nekk poids mystique am mooy adatam mooy chiffre am waaw mooy 129 léegi 129 yi mën nañ ci avancer tuuti rek parce que boo jëlee 129 su la neexee nga multiplier waat ko par 129 moo lay jox tur bu mag bi ñuy wax 16641 16641 waaw muy am xawi yu am xaw yu donc 129 fois 129 moo lay jox 16641 macha allah 16141 yi lan moo tax ñu tuddee ko am xawi yu waaw maanaam dañ ko tënk am xawi yu tënk la waaw maanaam dañ ko résumé dañ ko résumé waaw parce que alif gi 1 la 1 bi ñu def ko alif muy A waaw 4 bi ñu def ko mim muy 40 xaar bi di 60 600 mu nekk nii macha allah waaw gi di 6 alif bi nekkaat 1 mu nekk am xaar bi yun
donc mooy 16641 moom la chiffre nii muy am xawi yu donc boo jëlee 129 yi boo ko darbuwaatee mooy nga multiplier waat par 129 wala jox 16641 mais bu ñëwee ci avant ñu ñëw ci 16141 parce que ci code yi rek la ñuy ñëw day ñëw ci 129 nuuraani yu 129 maanaam leeru 129 waaw kon da nga jël 129 nga multiplier ko par 7 donc 129 boo ko multiplié par 7 lu mu la jox 903. 903 waaw 903 chiffre bi boo ko xamee. dinañ ko liggéey ci tàndarma. waaw ci yàlla ci at dog boo xamante ne am nga aajo. waaw gaaw na ci. ci tàndarma lay nekk. waaw loolu dinañ ci egsi. waaw incha allah. mais dañuy nii am xawi bi tamit dinañ ko liggéey. waaw dinañ ko liggéey ci une semaine. bu fekkee nag koo xam ne am na jot. waaw. di nga xam ne chaque jour nga liggéey 16641. su fekkee da nga ko liggéey pendant une semaine. yaa ngi am 116487 muy Zaftawir. ii loolu dana bëri de. moo tax service bi kenn fayu leen. dëgg la mais vraiment loolu moom. jotaay boobu moom ko am. jotaay boobu la maanaam 16641. waaw moom ngay liggéey chaque jour. bis bu nekk. am na ñoo xam ne nag 16541 dañ koy diviser par 7. waaw pour mu yomb mais bu la neexee. 16641 bi. 16641. moom ngay multiplier par 7. moo jox la 116487. comme li ñu waxoon ci am xawi yu mu nekk Zaftawir. macha allah. léegi am xawi yu nag am na talsam boo xam ne talsam bi duñ ci faral di dugg parce que am na ñoo xam ne xamuñu. waaw dëgg la mais boo nee am raxasun xasasun saxsasun xasasun boobu. moo toll ak 16641 boobu. waaw benn yoon rek amul. mais sa tur boobu wax gannaaw na ne professeur. macha allah bu ko defee ñu ñëw ci 116487 muy Zaftawir. waaw donc chiffres yi. kenn du ko xam di am problème boo xamante ni di. aajo boo xamante ni bu taxaw la. te fajuwul ci li koy liggéey. dëgg la boo ko xamee daal. waaw comme ni nga waxoon léegi boo xamee yoon bi daal. xamee yoon bi waaw léegi bu ñu ñëwee ci 129 bi. day jàpp ñetti turu yàlla tamit moom yaa latif. waaw day jàpp ñetti turu yàlla. toll Huwa mooy moom Huwa. Huwa. waaw Samadu. waaw. Wahaabu. di ñetti turu yàlla la. waaw Huwa 11 la. xaa gi 5 la waa gi 6. Samadu 104 la. Wahaabu 14 la. donc boo jëlee 11 plus 14 plus 11 plus 104 plus 14 moo lay jox 129. donc mu nekk égal 129. donc gis nga kon 129 day nekkaat Huwa Samadu Wahaabu day taxaw ci 129 donc kon bu ñu jëlee latif tur la boo xamante ni dinañ ci ñëwaat ci yeneen émission yi nga xamante ni dinañ génne tur yàlla yu bëri yoo xamante ni day ànd ak day génn ci latif. loolu am solo la. donc boo jëlee latif. waaw. am na ci beneen secret bu gaaw boo xamante ni tamit. waaw dinañ ko waxaale. mooy latif 129 yi. mais boo jëlee 129 yi. nga plus ci. ñaata chiffre la ñaata lettre la. ñeenti lettre la 2 3 4. waaw nga plus ci 4 lettres. mu def na ñaata. 129. 133 su ma jugul. waaw. 129 129 130 waaw 133 la. 4 mu jox la 133. 133. nga jël 133 plus ci 1. mu jox la 134. donc 1 bi fu mu jógee 1 bi mooy. baat bi mooy baat bi. waaw baat bi benn yoon. benn yoon sax da nga jëloon araf yi ñeenti yoon. waaw. moo nekk 4 yi. soo paree nga boo ko ci baat bi benn yoon. muy 1 muy 4. muy 4 muy 134. 134 bi secret la aussi ci. ci latif. waaw macha allah. donc gis nga latif kon. waaw dafa bëri ay yoon. waaw am na yoonu xalwatu. yoonu xalwatu yi xam ne après dañ ci dugg nga xam ne xalwa lay nekk nga xam ne nga dugg xalwa. nga xam ne une semaine wala 3 jours yoo xam ne doo génn. mais tamit dafa am ay conditions dafa am loo xam ne yi ngay lekk ak yoo dul lekk. pour mën a faj aajo. donc loolu moo tax nit ñi boo gisee sëriñ su mag si di dugg xalwa. da nga naan nit dugal ma xalwa nga dugg.
nga tëju une semaine. waaw nga 3 jours xal nga ñetti fan am na xal nga juróom-ñaari fan am na. léegi xalwa bi moom ngay liggéey yaa latif. mais dafa am yoon. boo xamante ni nag moom nga koy liggéeyee. dëgg la donc bu ko defee am loo xam ne doo ko lekk ba pare kenn du la gis doo génn. donc yooyu tamit xam naa ne bu ko temps bi maye ci yeneen émission dinañ ci ñëw. incha allah donc bu ko defee indil nañ leen ci lu bari ci latif. waaw ko jërëjëf professeur. léegi xam naa dañuy tàggatoo fii. ñu dem ci deuxième partie bi. incha allah ci latif. kon mbokki internet yi ñu jox professeur mu tàgguwante ak Saloum Asrar ngeen suivre deuxième partie bi ci latif incha allah. waaw incha allah sëñ Bass ñu ngi lay ziarat bu baax. di wax ni boo gisee ñu doon démontrer lii rek. pour ñi nga xamante ni latif intéressé na ñu xam ci benn notion maanaam ñu xam ci tuuti. mais latif moom mën nañ cee def téeméeri vidéo yoo xamante ni. benn bokk ak sa morom. mais bu ko defee daal comprendre nañ que ni ki xamul dara sax. defe naa démonstration bi war na tax mu comprendre tuuti. léegi nag deuxième partie bi nag. ñu leen ci jox ci daje. képp ku si boobaa ay njëriñ la leen jox ci latif nan la ñuy liggéeyee latif. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf.